jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan. juróomeelu guddi ci weeru koor naafilay sëriñ Souhaïbou Mbacké ñeenti rakka ñaari sëlmal rakka bu nekk fatiha benn yoon alam nasrah benn yoon qul huwa allahu ahad ñetti yoon. sëriñ bi nee na ku ko def dana mel ne ku aj makka junni yoon dana mel ne ku umra junni yoon waaye nag des na ko jéggal ay bàkkaaram yépp def na ko ubbil tamit ab pale ca àjjana di ko fa solal ay xéewal ba keroog bis peñ. Touba ñu ngi jàpp 5h28 di dog 19h23 Diourbel ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h25 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h32 di dog 19h27 Matam ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h18 Kolda ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h18 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h25 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h20 di dog 19h15 Louga ñu ngi jàpp 5h26 di dog 19h21 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h25 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h26 di dog 19h21. tey jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan.